asalaamaaleykum jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di rafetlu saa su ne ànd bi ngeen ànd ak ñun di nuyu ñëpp ñi nga xam ne si ñu ngi suivre seen bu mag bi di Seneweb TV info nekk seen boo xam ne si dafay yëngu ci jariñe nekk seen d'information mais aussi nekk seen boo xam ne si daf leen di jariñ ci seen avenir seen ëllëg moo taxit tey ñu ñëw di defal leen vidéo yu am solo ay secret yu jëm ci wàllum xaalis ndax ñëpp xam nañ ne xaalis yombul te nit ñi bëgg nañ ko te dañuy wax ne lépp mi ci alxuraan bàyyiwul dara looloo tax nag tey ñu ñëw ngir defal leen ay vidéo yu am solo ay secret mais balaa ñuy commencé dañ leen di fàttali ngeen di abonné di aimer vidéo yi di partager vidéo yi aussi mais aussi di def ay commentaire su ko defee mu mën ñoo pousser ñu leen di gën defal ay vidéo yu am solo balaa ñoo tàmbali dañuy nuyu ñi nga xam ne si dañoo safoo seen mag bi ngir di ci teewlu ay xibaar ak ay secret yu am solo léegi bu ko defee ñu jublu ci li nga xam ne si moo ñu tax a jóg mais nag naka ñëpp teewlu kenn ku ne suñ ko joxee ba pare nga jéem kaa def waaw bul ko négliger ndax lépp lu jëm ci wàllum protection ak lu mel ne alal nit ñi war ñu ko mën a négliger dañ kaa war a def te nag secret bi joxe mooy secret bi nga xamante soo ko defee insha allah fekk 3 jours yàlla dina ubbi sa wërsëg lool sax waaw danga koy bind def ko sa kalpe su ko defee yàlla dina tijji sa wërsëg ba nga yëg ko mu yaatu lool secret bi nag jafe na wala boog yomb na laa bëgg a wax yomb na trop nekkut loo xam te ni dafa gudd boo xam te danga naan mënuma kaa jàpp waaw kon képp koo xam si teelu na ko rek su ko defee mu mën cee farlu bu baax a baax gaaw ko def donte ci sens bi muy seetaane vidéo bi la koy def dina ci am solo parce que négliger dara baaxul léegi dañuy tàmbale mu nekk aay bi nga xam si moom ngeen gis ci vidéo bi mii nii bismillah ñu fas yéene tàmbale lahu maqalidu samawati wal ardi yabsutu risqa liman yasa wa yaqdiru innahu bi kulli shay'in halim su ko defee ñu baamtuwaat ko rek lahu maqalidu samawati wal ardi yabsutu risqa liman yasa wa yaqdiru innahu bi kulli shay'in halim nii rek ngeen koy defee def ko ci sa kalpe fi lekk 3 jours yàlla dina ubbi sa wërsëg lool danga yëg ko te yomb na def ko itam jafewul may saa ko rek képp ku seetaan vidéo bi rek mu jéem cee farlu def ko ci saasi parce que waaj dara baaxul mu nekk lahu maqalidu samawati wal ardi yabsutu risqa liman yasa wa yaqdiru innahu bi kulli shay'in halim boo leen ko gisee rek xam ne guddul nekkul loo xam te dafay jël temps ba nga toog di ko wàcc mu nekkoon vidéo bi nga xam si tey moom leen indiloon ngir baaxe leen ko waaye nag fi nga xam si doon ci insister mooy ñu gaaw a def vidéo bi ñu gaaw a def tegtal yi ñu ci joxe mais aussi bu leen fàtte di abonné di partager vidéo yi di like di aimer vidéo yi
su ko defee dinañu gën a mën a motiver ñu leen di defal ay vidéo saa su ne lu jëm ci wàllum secret. bépp soxla boo xam si am ngeen ko mën ngeen ko post ci commentaire yi bu ko defee ñu defal leen ci vidéo ngir baaxe leen ko, ndax xam-xam kenn du su nay wa man qad baxila bi hilmihi fa innahu yubtala xablal mamaat. loolu la Sëriñ Tuubaa wax, ku nay ci xam-xamam rek ëllëg dees na ko nattu. moo tax ñun lépp lu ñu xam ci loo xamante ni dafay jariñ doomu aadama dinañ leen ko baaxe insha allahu rabbi. ndax xam-xam tamit dafa nekk loo xamante ni nekkul ne yow rek yaa ko war a xam, lépp loo xam rek danga ko war a partagé, ak lépp lu la yàlla séddee rek daf la kaa jox ngir ngay partagé. donc loolu itam da ci am solo bu baax a baax nit ñi di ko xamee noonu. di leen jox dig daje ci beneen vidéo insha allah. yaa ngeen jëf wéy leen di abonné di aimé vidéo yi di commentaire ngeen jox ay xibaar yu wér te wóor ak ay secret yu jëm ci wàllu alquran. jaa ngeen jëf.